bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Il préfère se concentrer sur sa candidature pour devenir président de la République du Sénégal. Je peux plus. man du ma ci wax affaire justice ak lu laal waa jooju lu ma ci wax ci affaire justice ndax dama bokk ci dossier bi. dañ leen ci tere wax. waaw dañu ci tere wax te kenn du ma yóbbuwaale yóbbu ma ay conseil de l'ordre El Hadj Diouf suspendé nañ ko. nangam nangam xam loolu la gars yi di nekk. du ma ci wax affaire am lépp lu ko concerné ci affaire tëj tëjji sama yoon nekku ci presse bi la ma xam laa xam day jël ko sama poche. donte weesu na amu leen benn. du ma ci wax parce que damaa bëri noonu te noonu du tuut dañu may seet fu ne. mais on part du principe de quelqu'un bu ñu tëj. te yóbbuwuñ la prison est-ce que ça existe je veux dire. si yoon loolu du ma ci wax parce que kon day am incidence ci moom. ñaan wax nga ci ne waroo ci woon a wax. dañ ci waroon a maandu naa ci. yéen dégg nga ni suspendre nañu ma fi ay fan. bien sûr. am ñu may wax allo bu ma ne allo El Hadj Diouf yow la ma ne boo bàyyi kooku sell moomu da nga gis nga de yow de nekkatoo avocat summi nañ la ku ma ne allo ma ne allo yow dañ laa summi nekkate ma ne pat allo yow nekkatoo avocat nekk di ree xoolal ma Sénégal yi ni mu soxoree te pourtant man def ma dara lu ñaaw def naa ne benn xale bu jigéen rek laa def waaw loolu est-ce que war nañu ma cee bañ ak ñi ma ci yéene lu ne. xale bu jigéen boobu naka la def. depuis la fin du procès. waaw mu ngi. Adji Sarr jàmm mu ngi dundam mu ngi muñ lu metti parce que mënul dox soxlaam yi mu bëgg mënul dem baali xale la mënul dugg ci kii moroomam yi ci xew manifestation yi ndax am na ñoo xam ne dañ ko dig dee. xam nga am na ko nekk prison da koo diggoon dee mu ci biir prison bi di ko bis ma la taxawee ci baar bi. gisee que taxaw dama lay rey. boo taxawee sama leader dama lay rey xam nga yooyu dafa garaaw xam nga xima lay wax. kan la. mu ngi ci prison bi. non je lui connais pas. waaw mu ngi ci prison bi ci ñu bëri ñoo ñuy jàpp ñooñu nga naan damay négocier ak ñoom. ba taxaw naan nit boo taxawee tribunal bu la séenee nga taxaw dama ñëw rey la foofu est-ce que war naa négocier ak moom war naa waxtaan ak moom genre yi gars yi dañoo garaaw de rey rek la ñuy wax rey rek ba tax xale bi day nëbbatu bëgg a dee nekk sous surveillance policière wala ñu koy lekk. ba kañ. ah ba yàlla dogalee jàmm am na. def ngeen appel. appelu lan du ma wax ci affaire justice bi. maître bëggoo leen ñu jugé waat ce dossier. du ma wax ci justice bi. alors là. di ngay yeewu yëpp muus ba dee. dara laa doon wax ci affaire procédure fii ak justice. ba waruñu sax am information ba xam da ngeen di def. ça c'est le candidat à la présidentielle qui parle aux Sénégalais. d'accord justice bi fee la ko teg temps yi dama ko mettre entre parenthèses. je m'occupe de ma candidature à la présidentielle c'est trop sérieux à ce. Maître El Hadj Diouf est un putschiste. El Hadj Diouf comme dëmm. El Hadj Diouf chef terroriste. ba mi astafurlah chef voyou. El Hadj Diouf naafeq. ay ñi ñoo soxor. allahu akbar. mu ñëwee lay seex. diw mooy diw Diomaye mooy Sonko ku yàpp. Diomaye fu mu nekkee Sonko kii di Joola kii di séeréer. El Hadj Diouf seytaane. El Hadj Diouf. ak mën a yàq dara. El Hadj Diouf imbécile. El Hadj Diouf traître. El Hadj Diouf doomu xat. El Hadj Diouf doomu xaram. El Hadj Diouf. gémmiñ gi fen ba nëpp. El Hadj Diouf mooy le fenkateur numéro 1. El Hadj Diouf mooy taxaw di fen ngay yoo xool muy fen ma ne waa ji mën naa fen de ay waay kii est-ce que am na benn tur bu gën a fort fen. maître jërëjëf ca kanam. mooy yéen. dafa désolé waay. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.